mbokk yi ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vidéo bi vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy daal di tàmbalee moom miin mooy Antoine Griezmann bi yéen bu fekkee ay naataangoom jour jàpp leen bu baax ñi ngi jàll seen ay vacances ci hôtel wala boog ay plage yu bakkane lool. moom nag mu ngi ko jàll ci liir mooy dëkkam ci France jongante yi mooy Jeux olympiques voilà nag assisté na nag jongante yu mel ne rugby à 7 gymnastique natation escrime ak loolee ñu naan équitation bu ñu nee équitation nag mooy fas yi nga xam ne moom la ñuy war et que dañuy sauter obstacle et que waruñu ko laal benn yoon. ñu ngi fësal ci këru xibaar su ñaari gaynde yi nga xam ne doon nañ amal seeni jongante ci altine bi kookee di Ibrahima Diaw ci tennis de table moom lañ koy mujj éliminé ci 32e de finale. bu fekkee kenn mooy Ibris moom ci final bi voilà la mujjee lajj nag naam voilà nag amoon na départ bu baax lool ba mu yegg see ñu bëri jàpp nañu médaille baa ngi woon ca loosam waaye ginnaaw ba ñu xoolee var 9e passage boobee voilà da koo jéggi alors que loolee dañ koy tere ci wàllum kanoyo slalom jàpp leen bu baax kon dañ koy tegal pénaliser ko lu mat 50 secondes tegal ko ci temps boobee xam ngeen ne loolee boo ko amee. doo mën a bokk ci médaille olympique yi kon ñu ngi fësal ci këru xibaar Sénégal jege woon na lool li ngeen mooy médaille bronze bi ndax buñ ko tegul woon loolee kat mooy doon 3e meilleur temps ci joŋante yooyee alors que Sénégal mi ngi daw ci médaille olympique bi lu mat fanweeri at ak juróom benn waaye mën nañ am yaakaar ci moom mi nga xam ne dafay bàyyi France ñëw ne Sénégal la bëgg a représenter vraiment loolee fierté kat la wane kon dese nag ñaari épreuve yi dina ko amal ce 2 août. ak tubaab kon ñu ñaanal ko bu baax a baax ndax vraiment sport la pour Sénégal mën a décrocher médaille. ginnaaw gi ñetti fan bañ tàmbalee lii nga ne mooy Jeux olympiques yi jàpp leen bu baax kon ci classement médailles yi kon Japon moo nekk ci kaw avec 12 en or France nag mi ngi def ay jéego de mooy 2e 16 médailles avec 5 en or et que Chine moom mooy occupé 3e place bi kon États-Unis vraiment nag bokku wuñ ci top 5 bi. ek olympique de Marseille dafa jege kii mooy David De Gea bu ko defee voilà mu mën a ñëw foofee ginnaaw ba ñu raté kookee di Jürgen biin bëggu nañ ko lool mu zappé na utali ca Chelsea kon moom mi nga ne mooy doomu espagnol bi actuellement nag benn agent libre la ginnaaw gi Genoa kat voilà ñoom ñaar ba ñu doon waxtaan waaye dafa mujj këpp ci suuf ndax doomu espagnol bi sàkku ci salaire ñoom attanuñu ko espérons ko Marseille dinañ amal déggoo ak kookee di De Gea bi nga xam ne depuis que ba mu quitté United amatul beneen club. doomu canadien bi mu bawoo ca Watford mu Ismaïla Koné léegi voilà présenté nañ ko ca Marseille mooy takk nag numéro 51 bi. Lionel Messi ginnaaw gi moom quitté Paris Saint-Germain mi ngi am conséquence ba léegi ndax jàpp leen demam boobee mooy tax ñu bëri abonné ci ay page yu waa Paris Saint-Germain waaye depuis que ba mu fa quitté nag ñàkk nañ lu mat 6 millions d'abonnés pour voilà nag dayoo bi nga xam ne joueurs yi am nañ ko. loolee lu mucc ayib la Paris Saint-Germain nag mi ngi xool ba xam ne muy gën a defaraat équipe am boobee ci mercato bi xam nga ne ki ñu gën a ciblé mooy João Neves bi ñu ngi seqal waxtaan ak Benfica et que du moom dong ndax voilà ñu ngi ut ay xibaar de ci kenn mooy João Kimmich bi nga xam ne voilà nag luñ fësal mooy que buñ mayul du wéyal ak waa Bayern ndax sàkku teefam ci wàllum salaire moo xaw di seen gafa alors que Bayern bëgg nañ waxtaan ak moom de waaye ci kaw mu wàññi salaire am boobee doomu allemand boobee ne du ko dégg. kon club bi kat mi ngi taataan ay xibaar voilà ci li nga xam ne moom lay sàkku comme salaire bu ko defee voilà ñu mën ko jébbal ndax xam ngeen ne Paris loolee jaaxlu leen benn yoon. li jaaxal ñëpp mooy Marseille nan la mën na béré défenseur congolais bi bokk na seeni ay joueurs moom mel mooy Sancel Memba kon coow li kat juddu na jàpp leen bu baax désert bi compté wul ci moom waaye xam nañ ñu demee direction bi la amaat problème c'était le cas de Pape Gueye waaye li leer ba leer am na club ñu ngi koy piisay bëdi lu ci mën ni leel waaye moom moo leen gàntal bu ñu soxnikoo ci équipe. ek nag moom mi mooy Kylian Mbappé léegi lépp yemb na moom mooy jënd club bi moom mooy Stade Malherbe de Caen mi ngi doxal ci Ligue 2 française bi kon moom mooy doon le plus jeune propriétaire de club âgé de 25 ans waaye nag bu ñu nee Kylian Mbappé dañ koy jiital dong ndax moom koppar yi waaye yaay ji kat mooy dox ci dossier yooyee ak waajurum bu góor. kookee di Erling Haaland moom mi ngi ñaawlu bu baax nag rythme bi nga xam ne nag moom lañuy teg joueur yi vraiment dafa diis lool. ndax nga doxal ci saison bi lu ma 70 match vraiment nag loolee lu metti lool ek nag mu ne loolee nag dafa def jeexintal ci li nga xam ne kat mooy Europe bi yenn joueurs yi dañ doon yëg dëgg nag li nga mooy coono ba tax nag niveau bi fuñ ko doon xaare yeggu fa. ñu wéyale xibaar yi àddu ci kenn mooy Alvarez Goulet dem mu wax ci li ngeen mooy ëllëgam ci club bi mooy Man City moom nag actuellement mi ngi ci foofee ca France ci Jeux olympiques yi mu indil ndimbal waa Argentine.
moom nag li mu wax mooy que saison bi ñu génn nag bokk na ci joueurs yi amoon nañ temps de jeu bu mucc ayib waaye li nga xam ne nag neexu ko ci mujjeel gi mooy que voilà nag Merci amoon solo yëpp dañ ko doon teg ci bamba alors que mu ne moom benn jour la biyam dafay bëgg indil ndimbal club bi rawatina genre match yu ni mel musul dakkan nag di xalaat ek jàpp leen bu baax mu ne après lii mooy jeux olympique bi nga ko jeexal yi nag dina jël temps bu ko defee mu xalaat ek moom dong sax la wax la nga xam ne mooy ëllëgëm boo soxandikoo ci Fabrizio Romano. tim tël ko yokkal ko ci mu ne nag bés bu quitté club bi moom mooy Merci di ñaari club yu may bëgg li ñu ngi dineen teg mbagg de pour mën ko dalal muy Arsenal ak waa Chelsea. Tottenham vraiment intéressé nañ la ci doomu italien biir moom mooy Federico Chiesa kon jàpp leen bu baax de waxtaane njëkki tàmbali nañ ko agent bi na ma nga dox ci Juventus Turin waaye su dee condition personnel lañu war a déggu ndax Juventus benn montant lay sàkku mooy ko lu mat fanweeri million ak juróom bu ko defee lépp mën a yemb. Arsenal moom mee di fësal nañ ñëw défenseur italien biir mooy Riccardo Calafiori ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi nag défenseur bu ñaar fukki at ak ñaar boobee nag juróomi at la fay xaatim ci ay contrat montant transfert bi nga fay nañ ko Bologne xayma nañ ko ci 45 millions d'euros ek mooy takk dossard numéro 33 bi actuellement amul benn temps bu mu perte mi ngi amal ay tàggatoom di ak club bu gën a bi nga xam ne actuellement ñi ngi ci États-Unis kon moom nag dina bokk ak défense bi lu ci mën a William Saliba Gabriel Magalhaes wala bokk Julian Timber bu fekkee moom ñëw na utali ci club gën a boobee waaye Arsenal dafa jaay seen doomu anglais bi mooy Emile Smith Rowe ma nga ca Fulham de club boobee fay na nag lu mat 34 millions d'euros ek nag Manchester United dañoo am mbébét gën a yokk place yim ña nga ci Old Trafford lu mën nag 100,000 places voilà nag dans les 6 prochaines années mooy que ci juróom benn at yi nga xam ne moom lañu dugg. ginnaaw gi bañ dalalee le jeune français bi mooy lii ni yoro tegal nañ ci doomu marocain bi nga xam ne mooy Mazraoui bi am ne amal nañ déggoo ak waa Bayern buy soxandikoo ci Fabrizio Romano kon moom miin mooy Mazraoui nag dina fa xaatim contrat buy dem ba juin 2029 kon du yàgg dara dina fa utali amal li ngeen mooy visite médicale am laataa muy xaatim contrat bés bu fu ñëwee comme ni nga fasiroon ci xibaar yu mujj kii nga mooy Van Bissaka voilà nag dina fa boo de même que kii nga xam ne mooy Mathis de Ligt toujours Fabrizio Romano mooy wax jàpp leen bu baax nag amal nañ déggoo kon ci bés yi ñuy dugg nii moom dina fa utali nag amal visite médicale am comme ni ko Mazraoui defee. Henry Maguire du quitté benn yoon club bi mooy Manchester United ci été bi kon moom dina fa desandi boy Manchester United nag boolem seen ay plan doomu anglais bi mooy Ivan Toney ek jàpp leen bu baax Besiktas def na benn offre de bu ko defee ñu mën leen jaay kenn mooy Anthony doomu brésilien boobee. Manchester United bëgg na ko jaay waaye jour bi kat moo ne dafa bëgg wéli ndax contrat la xaatim. doomu irlandais bi nga xam ne ma nga doon doxal foofee ca Lyon ginnaaw gi ñëw kooke di Moussa Niakhaté kon Lyon da koy jaay kon moom mi mooy Jack O'Brien ginnaaw gi ba mu jàllee visite médicale am léegi moom xaatim na contrat bu juróomi at ak club bi nga xam ne mooy Everton ek montant transfert bi xayma nekk ci 20 millions d'euros Leicester mën na nag def luñ mën signer Ghanéen bi moom mooy André Ayew ek déggoo jege na lool am ci diggante bi na ak waa Newcastle ci défenseur bi national bi ngeen mooy Malick Thiaw ek nag mën na yegg montant transfert lu mat 40 millions d'euros ñu utali ci Espagne Barcelone nag jàpp leen bu baax ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi nag duñu signer kii ngeen mooy Cancelo ndax montant benn City moom lay laaj nag ñu koy xayma ci 25 millions d'euros alors que loolee dafa di seen ay gafa Mundo Deportivo moo ko fësal. Gérard Romano fësal xibaar bi mu ne Barça amal na déggoo di voilà sur le plan personnel ak kenn mooy Dani Olmo li ci des mooy ñu seqal waxtaan ak waa Leipzig ndax kookee di doomu espagnol bi dàqul benn yoon utile ci club catalan boobu bi bu fekkee William buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano jàppaleen ndogal bi ngeen moom la war a jël nañ koy xaar ci ay bés comme niñ ko fësale woon ci xibaar yu weesu. Gundogan mu ne dafay wéyale contrat bi moo ko lëkkale ak Barça bi dafay dem ba 2025 doon nañ fësal ay rumeur naan dafay utile ci Qatar wala boog Arabie Saoudite mu ne kat loolee dëggul benn actuellement dafay concentré wu nag ak lu mu mën indil ndimbal club catalan boobee. Romeo moom nag lim fësal mooy que voilà amul mbébé naan dafay utali Napoli ndax Napoli kat ñoom ñoo ko bëggoon waaye moom nee na bés buy dem ci club nag day dem club bi dafay doxal jongante Europe bi du ci mën a Ligue des Champions wala boog Europa League continent de Sénégal ci Barça de même que kooku di Victor Roque bañ na ba tëdd ci suuf ne du utali ci Arabie Saoudite club bi mooy Al Hilal nee na dafay desandi ci club catalan boobee. Barça actuellement ñi ngi foofu États-Unis di amal lu ñu naan US Tour jàpp leen dinañ gagné lu mat 11 millions d'euros nag ci jonte yooyee ek bu fekkee nag jonte contre Real de Madrid dinañ ci am 5 millions d'euros ek nag ci yeneen seen jonte ju ma ne Man City AC Milan dinañ ci am
3 millions d'euros. Pour rappel, Barça dina doxal contre Merci ce mardi à partir de 23h GMT. Rudiger ginnaaw gi Endrick voilà bu mu utile ci Real de Madrid moom kat nii dong la ko dalalee mayu ko dara à l'entraînement teg ko épaule comme nuñ ko fësalee waaye nag Real de Madrid moomee nag dina def luñ mën sàmm seen jeune talent boobee liñ fësal mooy que li dal Endrick wala boog li dal kii nga xam ne mooy Victor Roque ca Barça la ñuy bañ mu dal leen ndax temps de jeu bi néewoon na lool ndax 6 mois yam fa la nekk 21 match 3 en tant que titulaire kon kenn mooy Endrick dinañ def luñ mën di ko dugal progressivement bu ko defee kat ñu mën ko gérer mu intégré ci équipe bu Carlo Ancelotti boobee waaye ak lu mënti am voilà dañ ko wàcc muy doxal benn yoon ci équipe réserve bi mooy Real Casilla bi. Tottenham de Pape Matar Sarr abale nañ seen ndaw espagnol bien mooy Bryan Gil foofee ci Girona. Keylor Navas moom accepté na nangu dafay rejoindre voilà nag Italie club bi mooy AC Monza benn transfert gratuit la ginnaaw ba bawoo ca Paris Saint-Germain. ek ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi moom sax dina jàll leen mooy visite médicale am ci mardi bi. Thiago Motta dafa bëgg lool safookat kii mooy Arnaud Calimundo jàppaleen bu baax nag ginnaaw gi demu kii moom mooy Milik kon jàppaleen stade nag ñi ngi sàkk lu mat 40 millions d'euros seen attaquant français boobu. Depuis ndorteel mercato bi ñu koy wax AC Milan ñu ngi topp ci doomu brésilien bi mooy Emerson Royal jàppaleen bu baax ci ay bés bii ci semaine bi kon dinañ amal déggoo ak waa Tottenham ek jàppaleen bu baax ñoom sax balaa ñu ngi accéléré ek nag teg nañ lu mat de 15 millions d'euros waaye actuellement nag dañ ko valoriser lu mat 20 kon voilà 5 de différence moom moo leen tàqali waaye ak lu mënte am waxtaan ñu ngi koy wéyale. foofee ci Allemagne jàppaleen bu baax coach bu Leipzig bi moom mooy Marco Rose jàppaleen bu baax mu ne kii nga moom mooy Xavi Simons dina desandi nag foofee ci Leipzig jàppaleen nag pere lay doon kon Paris da leen koy abalaat beneen saison kon bii mooy deuxième saison bi dina doxal ci Allemagne ndax gis na fa boppam am na fa temps de jeu alors que safan bi la ca Paris bés bu fa demee voilà nag amul yaakaar kat temps benn moom lay séntu indiqué dina ko jébbal waaye lu leer ba leer mooy que voilà Paris na koy abale de waaye bés buñ ko mënatee abalekat dinañ ko jaay ndax moom noppiwul delluwaat ci France. ñu jeexalee mercato ak suñu gaynde yi Lens nag jàppaleen bu baax ñu ngi ci woonu jaay ki yéen moom mooy Nampalys Mendy milieu de terrain sénégalais boobee nag vraiment il est poussé vers la sortie kon voilà dañoo bëgg a tàqalikoo ak moom benn club Qatar nag ñu ngi ci woonu dalal ko de buñ soxandikoo ci xibaar yu Fatima Sylla journaliste bu 2STV mu ne négociation yi nag actuellement mi ngi en cours ek nag Lens nag mi ngi ci waxtaan yi depuis 24 heures kon buñ mooy Nampalys Mendy dina utile ci Qatar actuellement Abdou Diallo ma nga fa di doxal. fekkee Everton ñoom nag ñi ngi intéressé def ay jéego de bugg a defee ñu mën a remplacer kenn mooy Amadou Onana ginnaaw ma nga jaay ci Everton jàpp leen ciblé nañ bu baax buñ soxandikoo ci xibaar yu équipe kii nga xam ne kat mooy Habib Diarra kon milieu terrain bu ñaar fukki at boobee jàpp leen club bu Gana Gueye boobee Iliman Ndiaye ñu ngi koy piis ay bët ek voilà nag dinañ amalay waxtaan Strasbourg bu ko defee ñu mën leen ko jaay waaye valoriser nañ ko xayma nañ ko lu mat 21 millions d'euros bu fekkee nag yitteel na leen koppar yooyee kat la ñuy fay club argentien boobee. kon ci lu yàggul dara toujours muy soxandikoo ci képp jàpp leen club bu Tofis boobee dinañ def nag seen offre jébbal ko waaye Strasbourg bu ko defee ñu mën leen jaay kookee di Habib Diarra. ci talaata bi moom miin mooy Ismaïla Sarr dina jàll li ngeen mooy visite médicale am ginnaaw gi ba mu yeggee ci altine bi foofee ci Londres ak clubam bu bees biir mooy kii di sa place muy soxandikoo ci tàggat bu lépp yembee de mooy que visite médicale am boobee dina xaatim contrat juróomi at avec les Eagles. de même que kii mooy Lamine Camara dina utali nag foofee ca Monaco comme ni nga ko fësalee muy soxandikoo ci foot seen avantage yam Lamine Camara am na ko nag bu signé ca Monaco mooy nga xam na championnat français bu baax a baax ek dina jouer lii nga xam ne mooy Ligue des champions bi ek dina am temps de jeu ci lii nga mooy milieu bi ek nag dina trouver ay compatriotes am kon dina nekk à l'aise ku ci mën a Krépin Diatta wala boog Ismaïla Jacob. ek ñu jeexale ka xibaar bi moom mi mooy Assane Diao natif de Casamance bi dafa remporté li mooy Euro U19 bi fësaloon ko ci xibaar yu weesu ak Espagne kon 38 attaquant excentré boobee ma nga dox ci Real Betis vraiment nag am na possibilité jouer toujours pour l'équipe nationale A du Sénégal loolee nañ ko fàttali kon deeteen biin moom mooy Mayacine Mar ak Aliou Cissé nañ ci liggéey ndax vraiment nag sa ëllëg léegi nga koy waajal ak dem si ñoom du yaafus comme ni nga ko daan waxee ndax ñun ñoo soxla ak nag suñu équipe nag vraiment nag soxla nañ ay ndaw yëm ñoo war a yor li nga mooy relais bi ak bii national ñi compté lool ci ñoom rawatina moom mi nga mooy la natif de la Casamance kon cant ak ngërëm ñeen leen di leen jaajëfal ci yeneen xibaar sur Sport 221.